Koorgui ñëw na kooru Maniam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ Maniam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw waaw ay jëleen ku ñam Maniam ñam leen ko ku ñam Maniam lii neex na ku ñam Maniam lay toog 2 heures lay bañ Maniam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw waaw ay jëleen ku ñam Maniam ñam leen ko ku ñam Maniam lii neex na ku ñam Maniam ay jëleen ku ñam Maniam ñam leen ko ku ñam Maniam lii neex na ku ñam Maniam xiif du mbokk kenn du ko tuddee doom waaw waaw Maniam nee na day ñam ay ñamal Koorgui 2 heures lay bay ñamal Maniam nee na day ñam ay ñamal Koorgui 2 heures lay bay. Mais où vas-tu? Papa man fan laa jëm sax. Non, c'est moi qui t'a posé la question. Man maa ne fan nga jëm. Papa man fan laa jëm. Ok, ngay dem police ah. Mais yow la moo tax nga yoroo sa sago. Dama la gis ngay génn n'est-ce pas? Koorgui daa safte bi laaj. Ok, c'est bon. Léegi xaaral ma wutal la foo jëm. Tu vas à la boulangerie, tu nous payes du pain. Bien chaud et que bu mu xam. Comme d'hab, hein? Ok, vas-y. Pardon, justement. Na nga yokk tey pain bi parce que damay am gan. Si, te xam nga comme bon heure ndogu lay ñëw là, da nga fàtte pour mon casting. Tey bu xeesee ñëw wala bu ñëw. Laajuma la. Dégage. Bon. Bu dee bambara la wala séeréer la wala joolaa sax dina la ëpp. Maniam nee na day ñam ay ñamal Koorgui 2 heures lay bay ñamal Maniam nee na day ñam ay ñamal Koorgui 2 heures lay bay ñamal. As Oui. doxee nga naaj de. Oui, dama demoon def un peu de sympa là. C'est bien mais woor toog rek da lay sonal tamit. Si. loolu baax na. Oui, madame. Maniam dafa génn. Tu sais, soxna si, vraiment la situation commence à dégénérer vraiment. Bu fekkente ni damay wax dëgg te yàlla tax. Kaawu Sayer moom mooy bëgg a dépassé. Oui. ci la ma xoolee démb ba tey loolu mu ngi ci man. Parce que lii Sayer di def li muy bayal loo xamante ni. li muy jur non seulement baaxul ci kër mais baaxul sax ci société. On est des musulmans quand même. dëgg la. koor di ay farata. farata la bokk si ñun bokk suñuy farata yu ñu war a def. tey Sayer doo ko boole ci malgré même bu bopp bi dese wala dara mais doo ko boole si ñu dul mu kalaf la. te mu kalaf dañu exiger pour nga woor. Bon, ce n'est pas pour que sama jarbaat la bëgguma lu ko metti affaire yi ba mu war a tàmmal ñu loo xamante ni léegi mu ngi koy bëgg a tàmm mooy c'est-à-dire dama am heure boo xamante ni dama koy ñam. Imagine toi tey bu fekkoonte ne Asi elle est un peu âgée majeure moom kii mais bu fi ay xale nekkoon da leen di initier ci loolu. donc man sama wàll bopp à partir d'aujourd'hui j'ai décidé que Sayer respecte koor gi parce que buñ ko seetaanee nii ah man de am naa yaakaar ne naa ci am daanu yàlla te bëgguma ko. wax nga dëgg. loolu daal tey moo waraloon su ma sàmpaay yi ma def xalaat si xaw ma nag yow mais man su may décision personnelle Sayer day mën a respecté koor gi pour ñu nekk si kër gi maanaam. ànd naa ci sa décision sax
parce que tamit njaboot bu nekk sàmm nga te ëllëg yàlla suñu borom dalay laaj nan nga sàmmee woon sa njaboot moo tax nag comme que yow mii ak man mii ñoo yem ci sayar mënuñu ko wax lu ñu dégg est-ce que duñ ko wutal tamit koo xamante ne si da koy surveiller. ça peut être mën na nekk waaye nag day fekk mu tëma parce que gis naa ni man jéem naa corriger ba sonn man depuis koor gis nga maa ngi moom fii da ngay dem sa kër yaay nga woore fa mën a du dem fexe na ba convaincre ma ci loolu ñam bi ma ne ko du ci kër yi ngay ñamee mu insister ba commencé di ñam bu bugg ko def léegi yoonu tool danaa jéemaat sama kem kàttan mais nag bu ma tëwee je vais chercher solution loolu mën naa nekk mais nag nga xam tamit lépp yow la ah non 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 lépp yow la man bu fekkoon maag sayer li muy def du ko ñemee def waxtaanal ak moom sa xarit la mais xanaa waxtaanaat léegi da nga bëgg a jël foot bi nga jëte ko sur man. ci yow la yow yaa tax mu ñeme ma de mais bu dul woon loolu man sayer du ma ñeme xam nga loolu. xëy dinaa waxtaan ak moom waxtaan naat ak moom sax laay wax. et encore justement une autre chose si suma projet bi. le cas de mon projet. Bonjour Ndiaye, ça va? Compagne. Ça va? Ça va? Ça va bien? Ça va très bien. Oui, ça marche. Ndiaye, ban heure la jot? pour lan la. sama heure kii laay laaj xam nga lu ma gis ma lay laaj kay sama heure laa lay laaj. sa heure bët la. sama heure rek pour ñam. xoolal ko sama muy. non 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 écoute. bàyyi jàmm non non écoute. non laisse-moi bàyyi jàmm bàyyi xale sa nga wóor wala doo wóor. ma sa loxo laa laaj de. sa yéen nga wóor wala doo wóor. bàyyi jàmm dama ne mission bi dama koy commencé. sa yéen nga wóor wala doo wóor ah. dama bëgg a dégg da ngay wóor wala da ngay ñam. damay ñam. da ngay wóor wala da ngay ñam. waaw bàyyi ko nag baal ko nag. noppi yow lim la wax leer na. sa yéen da ngay wóor wala da ngay ñam. damay ñam. di nga bàyyi ñam. ma ñam di nga bàyyi ñam. ma ñam di nga bàyyi ñam. bàyyi bu sonn du ma sonn bu sonn du ma sonn. da ne ma bàyyi naa ñam. bàyyi naa ah. bàyyi naa ñam. ah leer na. waa jeex nee na ba nag. con. tooguma de. toogoo ma. maam Ndiaye gis naa ni ma def. espèce de con. ah. yaa ngi sonn ci dara. 2 heures jot dégg damay ñami 2 heures jot damay damay ñami dëgg. koor gi ñëw na kooru Maniam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ Maniam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw waaw ay jëleen ku ñam Maniam ñam leen ko ku ñam Maniam lii neex na